wa assalamu alaikum senegal assalamu alaikum aduna ma ngi len di nuyu wat di len siarat bu wer wa di rafetlu wat nak di contentement barki serigne touba mbacke ci abonné yi ngén di abonné golden production gatché ngala ma yeen kenn du yeen barki serigne touba ba ngén jappé ba tay baye wo len gatché ngala ma abonnez-vous avec golden production wa tay nak dañu nek ci goudi gu mag goudi gu mat goudi muy laylatul khadir ku ne xamne laylatul khadir yalla suñu borom daf ci am lo xamantene daf ko teunk ci lu yeme mu def ci ay batine ak ay ziar yo xamantene lu yeme la tay ji ñu ne goudi laylatul khadir bi nak dama ci dalal sama oustaz bu mat oustaz bu mat oustaz wa muy oustaz baye moussa conté wa oustaz baye moussa conté mom ku ne xamna ni oustaz bu mat oustaz la ndaysan di taggu yonenti bi di wax ci yonenti bi lu leer oustaz baye moussa conté ñu lay xiar waaw salaamu alaykum wa rahmatullah wa golden ma ngi leen nuyu di leen ziara di leen boole juroomi araf yi ñu bokk moy xamanteni mom lañu yalla boole muy assalamu alaykum wa rahmatullah yalla jamm wat ci yeen alaykum assalam wa rahmatullah di leen nuyu bu baax seen site bi ni muy doxé amna solo seen scène bi ndax damay gis abonné yi macha allah di wax gaay rek ñu gëna continuer abonné yi ndax amna solo deug la ñi ngi ñaan yalla koor gi ñu dugg yalla nekk koor go xamanteni mo nekk koor bu gën ci koor yi deug la ci barke yonti yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam sallallahu ta'ala alayhi wasallam ma ngi ñaan yalla tamit fever bi ñu dugg deug la yalla nañ ci genn ci jamm ak salam amin ya rabbal alamin barke yonti yalla muhammad amin ya rabbal alamin di nuyu bu baax nga xamanteni moy wuri mu dalal ci plateau bi deug la barkalam na ci contentement bu maga mag deug la alhamdullilah wa ya oustaz tay luma lay laaj bari wul ndax sama plateau bi invité na fi ku ne waaw lu waral nak ma invité la fi tay ya oustaz dañu nekk ci guddi gu sel nekk ci guddi gu mag go xamanteni muy guddi laylatul khadr da yalla da ci wacce ay ngeenel am lu ci wax deug la ya oustaz lolou lañ lay laaj lan mo waral laylatul khadr alhamdulillahi allazi ansala ala abdi alkitaba wa lam yaj'al hiwajan khayman wuri ñun lay nuyu benen yoon di leen ñaanal yalla sa émission bi yalla nek émission bu gëna mag ci adina bi yëpp ci barke yenen tv waaw li nga laaj nak amna solo laylatul khadr mo nek guddi go xamanteni mo gën ci guddi ci la alquran wacci ci la sar bobu wacci nan koy na anzana fi laylatul khadr wa ma adraka ma laylatul khadr yalla lay wax fofu ne moy guddi go xamanteni mo gën ci guddi khairu min alf shahr mo gën djuni wer tanazalu malaikatu waraw ci li nga xamanteni mom lay malaika yi di wacci di bokk ko ak doomu adam yi diko and ak doomu adam yi diko and ak nitu yalla yi bi isni rabbihim min kulli amrin salamun ya'tamilen atamat lain fajar moy bis bo xamanteni dañ koy magal diko magal ba fajar jot bis bobu nak bari na ngeenel bari na ay xew xew yo xamanteni amon nafa deug la ya oustaz mais ben bis bo xamanteni ni amul ci benen wer budul wer kor deug la moy wer bi nga xamanteni ci la yalla waccal qur'an ci la yalla wacce sar bi mala wax ma ina anzalallahu khairu min alf shahr tanazalu malaikatu wa ruhu fiha bi ithni rabbi min kulli amrin salamun ya'tamalen fajar ci la yalla di wax ak doomu adami comme limu la ko meuna joxe exemple ci la yalla di jele ci la yalla defé discoursum comme ñu duguti at mu bess waaw comme président bi exemple lu muy joxé at mu bessam di def bi def ay programmam non la yalla di defé programmam deug la ya oustaz waaye ya oustaz doguma la sax waaye lan mo waral guddi gi lan mo tax ñu guddi gi mo gën ci guddi gi mo gëna mag ci guddi lan mo waral lool waaw guddi gi moy guddi go xamanteni lu ko waral moy wër bu mu nekk deug la wer bi mom mo gën ci wer yi ñepp aduna bi yëpp xam nañ ko ba yalla wax ko ne sa'ru ramadan allazi unsila fi alquran uddal linasi wa bayinati min alghuda wal furqan faman shahida minkum ash-sha'ra falyazum faman kana maridan aw ala safarin fayadtu min ayyam al-ukhar yuridu allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra wa litukmilu al-hiddata wa litukabbiru allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun moy wer bi nga xamanteni ci la ñew moy laylatul qadr amul wer bi amul wer gënu ko mag ci aduna deug la motax yalla wax na ñe
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون نيفي نيكون دون كو وور كوم نين كو دون ديفه نون نون لنج كو ورا ديفه دغ لا داماي فارال دي غيس يا استاذ دوغوما لا صاح ني سي جانغ اي خسيده ني دي جانغ اي القران ني تاريخ اي دال نيب جوغنو سي غودي غوغو نون مانام غودي غي لان مو ورا لولو غودي غوغو gaay liko magal diko sabal guddi ko xam nga lu yalla magal mom deug la jambi dako wara magal deug la ndax ñun ñep ay jam lañ ndax wama khalaqtu jinni wal insa la ya'budun yalla dafa bind jinni ak nit lu ñu jam ko deug la ya sa xam nga bu yalla wacce wer bobu ba bis bobu am ci ben bis lay nek te ñun ci imam malik ci lañ teunku deug la waaw bis bi dang kay tan ci bis ci jour bi nga xamanteni moy fukki fani ak juroom ñaar wala fukki fani ñetti mujjii wala na tool na am ben fan bu ci tool deug la comme nga ni ñett ta baña wax ñent xam lool day tool deug la non la démé mais nak wër bo xamanteli ni bis bo xamanteli ni tedd na tedd go xamanté dañ ci jangal qur'an deug la dañ ci jang xasaay deug la suñu mag ñu bax ñu wax nañ ci deug la sayyid haji malik ñepp dañ koy magal ñepp dañ koy magal ñepp dañ koy magal ba ban dem ki nga xamanteni moy malaaka yi nga xamanteni ñom dañu wacc wa malaaka di magal bis bi deug la ndax yermande ak suñu borom deug la bis bobu moy bis bo nga xamanteni ngeenel li ñu am ci bis bi bari na deug la buñ doon tok fi diko wax fi bu suba wallahi la xamna ni duñ fi joggé mën nañ fi tok ba at mi dersi deug la ya mais bis bu am solo la ñu ngi ñaan yalla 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 nangul ñu suñu koor amin amin ya barkel ñu barkel njabor gi amin ya oustad gaay nga xamanté ñoy filmé moy sa cameraman yi ñaw gi ma sha Allah golden production golden production amna solo ndax dama leen siwur bu baax deug la ma ngi ñaan yalla sen sen bi gëna dem ci kanam mu nekk télé bu mag deug la ci barki wër bi deug la ci barki yaron ci Allah Muhammad sallallahu alayhi wasallam amin ya oustad ci barki la ilaha illallah muhammadur rasulullah ci barki saaru ramadan bi ci barki bis bi nga xamanté ni ci leen nek moy lailatul qadri ba yalla tuddé ko saar bu mag bobu gëna contane ñu lay ñaanal yottu mi yalla yalla ci émission bi gëna jëm ci kanam amin ya oustad ci barkeun ci yalla mohammed amin amin bëgn neen lool contane neen sa dalal ndax man dama lay siver golden deug la bëgg contane na bu baax ci li ngay def ci golden production deug la ya oustad da ngay bëgg lool nit ñi yalla yalla bëggal la amin amin ya oustad yow ya baax rek yow ya baax rek ci barke alquran yow ya baax jërëjëf contane na bu baax ya insha allah waaw gis ngeen mbokk internetu goldon yi waaw gis ngeen tay li lañ leen andi loon waaw ci goudi sayyiduna muhammad rasulillah bi muy goudi bu gëna mag ci goudi waaw ñu invité woon ci suñu oustaz bu mag waaw ñu invité woon ci nak suñu oustaz bu mag waaw di leen jox dig dajé ci benen émission waaw di leen wax ni nak yeef yi am kër wuri fu ne lay genn de ku ne lay invité sama kër gi lu ne ngi fi waaw assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.